أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه وقديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit ñi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax su ko defee nag li ñuy jiital ci kàddu gi mooy ñaanal xalifatul am li tarixatil muridiya di sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko. barab bii nga xam ne fii lañ toog di amal jataay bii moo di daaru Kër Mor Xoreja Siise te bu ngeen gisee jataay ba xam ne xew-xew dégmal si na ñi ngi koy amalee nag ci ndigalu xalifab Cheikh Moussa Cissé njàmme daaru muy sang bi Seydina Aliou Cissé moom it yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko. ban xew-xew la ñuy waajal mooy siyaare bi nga xam ne at mu jot mbooleem taalibe Cheikh Moussa yi dañuy daje si fii ci dëkk bii ngir sant kilifa gu tedd gi nga xam ne moom la ñu yàlla baaxe muy Cheikhuna Cheikh Moussa Cissé njàmme daaru. lan la waxoon ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko te loolee la ñu defal kon kii amuñu fayam yey na saa su nekk ñu koy sant di ko gërëm te lii lañ nekkee daa iman ki fekk sa diggante ak sa borom lëj mu lijjantil la ko ba mel ni mu war a mel ngay wax lim gërëm di ko jëf di ko fas ci sa xol bii te lenn képp ngay diir sa diiru dund te mooy ngërëmal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo tax ngay jëf moo tax ngay wax kilifa gi jaar ak yow fii amoo fayam te fii la Cheikh Moussa jaar ak ñun kon yàlla nañ ko yàlla suñu borom fayal. ñi ngi jublu siyaare bi kañ lay doon le 12 avril incha allah fii ci daaru kër sëñ Mor Xoreja Cissé bisub baatub laa ilaha illallah la di bisub alquran di bisub xasida di bisub berndeel itam. auzu billahi mina seytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di toog fii ci kanamu Cheikh Adama Cissé wax dëgg yàlla mu jot ndigal loo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci kilifaam Cheikh Aliou Cissé mu itam mu jot ndigal loo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci kilifaam di sëñ Muntaxa Bachir xalifa général des Mourides wax dëgg yàlla di bis boo xam ne yàgg nañ ko di woote waaye comme niñ ko baaxoon di woote rek incha allah fa la ñuy delluwaat gannaaw bu ñu jotee ndigal boo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci kilifa yooyu ñu ne ñu woo leen askan wi ñu ñëw fekk la ñu bis bii nga xam ne yàgg nañ ko di sant wax dëgg yàlla fii ñu nekk muy commune Niassène fi la ñuy njëkk a déparé ci woote bi. mooy commune Niassène ñu ngi leen di woo ak dëkk yi nga xam ne ñu ngi ci biir commune bi yëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi buñ paree ci commune bi nag dinañ yéeg ba ci arrondissement bi nga xam ne arrondissement Djilor ci lañ dëkk wax dëgg yàlla di oo le sous-préfet ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi ndax wax dëgg yàlla daf nañ ak moom liggéey bu mucc ayib boo xam ne ay kilifa teewee nañ ko buñ paree ci sous-préfecture bi dinañ monter ci département bi le préfet du département de Foundiougne ñu ngi koy woo département bi nag buñ ci duggee dinañ oo préfet waaye dinañ oo tamit le conseil départemental en même temps dinañ oowaale képp koo xam ne maire nga ci département Foundiougne ñu ngi laay woo ci bis bi buñ paree nag ci département bi dinañ yéeg ba ci région bi nga xam ne madame le gouverneur moo ko jiite madame le gouverneur ñu ngi koy woo ci bis bi ak tous les chefs de service yoo xam ne ñu ngi ci biir région bi ñu ngi leen di woo ci bis bi nag buñ paree nag ci région bi ñu dem nag ci au niveau national di oo ki nga xam ne wax dëgg yàlla mooy le président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy woo ci bis bi ak képp koo xam ne rek membre nga ci gouvernement bi di oo àdduna bi yëpp nag ndax wax dëgg yàlla bu ñu ooyee àdduna bi yëpp daf ne li ñu war ndax ki nga xam ne mooy Cheikh Moussa Cissé de dafa am loo xam ne daf ko daan faral di wax ne mbiram yàlla xajut fenn yemul fenn lu xajut fenn nag yemul fenn ku koy woote ku ne doo bàyyi kenn. dañu woote bis boo xam ne bëggoon nañ ñëpp teew ci tàndaale xel mu sell ak xol bu laab te setantal bu baax su boobaa dañ xam ndax jar na ko wala jaru ko ki ñuy siyaar nag muy Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu bis bii du moom moo ko woote déedéet dafa defar ay nit defar ay taalibe dañ yëg lim ñu defal ñu ne yeey nañu dem ba ci moom tukk na ko jërëjëf jaaraamal ko siyaara ko te njiital sunu mag sunu kilifa muy sëñ Mbay Sekk moo ko njëkk a sos ànd ci taal bi yëpp nag bis booba leen mooy dox ba fii ñu toog ak yéen muy bis boo xam ne ñëpp lañ soxla nag ndax Cheikh Moussa ñëpp ko dégg
ci façon ngi déggin bu nekk nag nit dégg na ko waaye moom jàmbaar la joo xam ne li mu nekk ñime na ko ndax ku woowu addina ne boo dee borom jàng ñëwal boo dee borom xel ñëwal kooku fa mu toog xool na toogaayam la mu woote it xool na ko te ñime na ko ku mu neex na nga ñëw seet si nag waaw ku mu neex nga ñëw seet si boo gisee lu jar gëmal boo gisee lu jar weddil am nga ci droit kon bis bi yoon nañ ci ñëpp waaye ku am xel xam ne ni ko jib waxee alxuraan moom dana fi bari lool dana fi jib lool tudd yàlla dana fi bari lool dana fi jib lool soo ba jant bi so berndeel jaam ñi ba seen xol te di dana fi yaatu lool du ñàkk dañ def ay waxtaan yoo xam ne dana leeral li ñu woote kon ku am xel ñëwal ku jàng ñëwal oo na ñëpp ci daaru kan ma xoreja ci keppaaru sax bu bis la bu xam ne daal taalibe ya ko wooteel sëriñ bi ngir sant ko ak gërëm ko ngir li mu séq ak taalibe yi su ko defee kon bis boobu le 12 avril la tombeek samedi ñu ngi ci xoo mboolem jaami yàlla yi yépp ngir yàlla ak ab yónnantam ngir yàlla ak alquran ngir yàlla ak xasaayidi ngir yàlla mi nga xam ne moom rek ñu xamal kon loolu rek moo da kàddu yi kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu